jërë ngeen jëf mbokki internet yi live Dakar 221 kàddu yi Serigne Moustapha yëkkati rek jëmale ak si kooke di président Ousmane Sonko ak rek di artu bu baax li nga xamante ne si ne moo di conseil constitutionnel di leen wax na rek li war am bis buñ si dinne virgule rek moo ko ñoom sa kaso ba rek la ñuy daal di fanaan yi loolee nag di kàddu yi Serigne Moustapha si moom nag mu fay joxewaat yeneen yi ndaje yu xamante ne si ne rek ay militant ak i partisans ñoom rek la say woo moom kooke di Serigne Moustapha si doon amalu pour ndaje tey jii di 18 novembre doon ko amal rek ak li nga xamante ne si ne moo di ay partisans ak ñi nga xamante ne si ne rek ñoom ñoo ànd rek boobee la candidat mu leen choisir du Alioune moom sax di sa xam la na rek ba ko kookee waxee Ousmane Sonko mu ne kookee kenn xamul Alioune mu ne rek waaye moom ñoom xam nañ ko ba tax na rek moom kookee di Serigne Moustapha yëkkati kàddu yu mel noonu rek jëmale ko si kookee di président Ousmane Sonko kon nag kookee di Serigne Moustapha si fas yéene rek di waajal li nga xamante ne si ne moo di élection yi ñu dëgmal mu doon 2024 ñu koy waaj mu si woo rek ñi nga xamante ne si ne moo di ay militant di leen ñaax bu baax a baax ñu waajal ko rek bépp wàcc buñ mënee wàccee boo xamante ne si ne moo di élection yi ñu dëgmal 2024 tey danka bu baax a baax conseil constitutionnel